salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi njàpp soo da doon ngénte tey takkul jabar nag du faratas yàlla du sunnas Muhammad dafa biiral doomu biiralam moom la doon ngénte tey kan la biiral xale bu jigéen bu tudd ajaaba tey la ko doon ngénte ba jamono di baax adduna di baax jigéen bu nu ko biiralee day làqatu ngir am gàcc waaye léegi jigéen dañ lay biiral nga woo adduna yépp naan leen kaay leen xool di ambiance am naa doomu xaram kon adduna nii fi mu toll nii ñu ngi ci mujjug jamono beneen bi ci tegu mooy doomu biiral nag xaram na waaye moom mbalax maan la mbalax maan pour nga doon mbalax maan dëgg faw nga biiral mook simb gaynde yam xoolal gaynde yi simb yépp ñu bari biiral nan pour ñu mën laa woowee danseur international faw nga mën a biiral waaw parce que mbalax maan ak biiral c'est longue date histoire bu yàgg la léegi ñoom ñi ngi woote seen xew teg seeni caméra wootele yi mbate kuy def lu baax mbate kuy def lu baax bay woowi tele yow doom joo xam ne doomu biiral la doomu xaraam moom nga jur doo làkkatu waaye nga woo àdduna ba nu ñëw naan leen kaay leen xool jur naa doomu xaraam gàcce mënu koo weesu samay kàddu nag ñii dinañ ko ñaawlu ñii dinañ ko rafetlu waaw mais daal su ma sañoon njàpp ngénte léegi yépp nga defoon ko ci sutura yaa ngi dégg xew mi ci sutura yaay ji làqatu adduna bi mën a nañoo mën a xam ne dund nga ba dee te amoo doomu biiral mais lii yaawoo tele yi ngeen di ambiance mete ku def lu baax te fekk li ngeen def dara baaxu ci l'islam santaane wu ko du xadis du l'islam du aaya kan ngeen di tuddee doom ji laa xamul xanaa du ngeen na ma Waly Seck la doom ji tudd de wala ngeen na ma ab Sidi Diop wala ban turu sëriñ ngeen koy jox doomu biiral moom ñi ngi koy tuddee moom dañ koy xoolaat bu kenn ne ma aadama yaay doomu xaj yaa bon yaa iñaan déedéet ay dëgg rek laa fi wax ñoom ñoo woo àdduna ba nu ñëw ne leen kaay leen jur naa doomu xaraam wasalaam salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi di jéggalu ajaaba njàpp biiralu ko ñoom ñaar ñoo doon génn ajaaba moom moo dëkk Tëngéej njàpp nag moom la bëggoon a takk waaye ay famille ajaaba da doon nanguwul woon ajaaba pël la da doon nanguwul woon dafa amoon problème bu xewoon seen diggante ba ay waajuram jël njàpp yóbbu ko police nanguwul koo may njàpp ajaaba nag njàpp moom la bëgg waaye njàpp ay waajuru ajaaba nanguwul ko koo may muy génn kii nday penda sekk mii moom la biiral ba ci nopp yi am doom amul gàcce ñu koy tudd tey xaw ma ku ne tuddee doomu biiral nday penda sekk moo nekk nii ñoom ñaar ñooy génn moom la njàpp biiral waaye biiralul ajaaba waaye nag ajaaba la noboon moom la bëggoon takk mais danoo jotee woon ba njàpp mujjee police kii Yoof la dëkk kële dëkk Tëngéej mi ngi noonu kaabaa ngi noonu nday penda la nu biiral